billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki téléspectateur yu ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal àq di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides di ko ñaanal yàlla suñu borom gën ko fay yàggal lool te gën koo dolli wér gën ko dolli kàttan bañ yàgg ànd ak moom liggéeyub Cheikhul Khadim bi mbokk yi ñuy am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci plateau bu spécial boo xam ne dafa jëm ci waajal bés bu mag bés boo xam ne mbokki jullit yi wala mbokki taalibe yi ñëpp moom lañ koy waajal muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar di le grand magal de Touba muy bés boo xam ne nag bëri na activité yoo xam ne da ciy am mu jëm ci activités yi nga xam ne day dundal ruu yi waaye it ak yu bëree bëri yoo xam ne dafa jëm ci wàllum sensibilisation ngir xamale mbokk taalibe yi ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am bu ñëwee ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba rawatina ci jumaay Touba ju mag ji ñu ngi fii ci jumaa ji ci plateau boo xam ne moom lañ fas yéene amal ànd kook daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp loo xam ne moo jëm ci jumaay Touba ji di ko saytu ak lu ci aajow ngir waxtaan ak ñoom ci loo xam ne dafa jëm ci waajal bisub 18 safar ndax mbokk taalibe yi képp ku ci ñëw rek sa xel li muy njëkk a xalaat mooy ñëw fii ci jumaa ji ngir amal fii say ziar ak la nga xam ne moom moo ci aajo kon loolee nekk na ay wàccaay yu am solo yoo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma événement bu ci jot rek daañu ko waajal bu baax a baax ci mboolem matuwaay yoo xam ne moom la ñuy jël tey jii nag ñi amal plateau bi di altine dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru muharram di tamxarit atum 1448 ginnaaw gàddaay gi dëppoo le 14 juillet 2026 nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam ne moo jëm ci weeru safar bi incha allah rabbi yàlla ñu ci yàlla yóbboog jàmm te lépp loo xam ne moom lañ ci fas yéene def mu jëm rek ci waajal bés bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy wax sànq yàlla may ñu xéewal yu ñu ci def te lépp loo xam ne moom lañ ci def ci jaamu yàlla suñu borom nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq eggut ñu am mbégte nag ci plateau bi di ci ànd ak Serigne Fallou Mbacké bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey daayira Muxaddamatul Xidma ak Serigne Abdoulahat Bousso Thierno moom it bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom it ñoo yor liggéey bi xam naa damay njëkk a jox kàddu gi Serigne Fallou Mbacké mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki téléspectateurs yi laata ñuy tàbbi ci waxtaan bi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi saan yëpp di leen siyaara ndeen waram yàggatu ko ak wér ba lim naa liggéey suñu dawaa ànd koog moom ñu ngi leen nuyu ci turu Muxaddamatul Xidma ci njër sëñ Bousso al imam ak ci turu secrétaire général sëñ Abdoulahat Bousso Abdoul Moutalib ak ci turu commission organisation ngir fas ànd ak yéen ci jotaay bi di nuyu suñu mbokk mi ñu daal sëñ Fallou ak sëñ Abdoulahat Bousso sëñ Thion mi xam moo lay àndal jotaay bi incha allah. jërëjëf ci nuyoo bi ñu leen koy waxee rek sànq jotaay ba léegi dañ ciy ànd ak sëriñ Abdoulahat Bousso Thierno moom it ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo yor ci liggéey daayira Muxaddamatul Xidma ci la bokk sëriñ Abdoulahat ñu ngi lay nuyu di la ziare. sëriñ Fallou ñu ngi lay nuyu di nuyu sëriñ Fallou Mbacké ak téléspectateurs yi wala ñi seetaan ak ñiy déglu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk ak weeru tedd wi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal di ndokkeel jullit yëpp ngir fas yéene ànd ak yéen ci indi ay leeral ci lenn ci liggéeyu sëriñ bi dénk jumaa ji ak li ci aju ci waajtaayu màggal gi. jërëjëf sëriñ Abdoulahat Bousso Thierno ni leen ko leeralee sànq rek kenn la ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci loolu sax la ñuy fas yéene amal waxtaan wi. mu jëm ci waajal bis bu mag boobu muy le grand magal de Touba édition 2026 muy 18 safar 1448 ginnaaw gàddaay gi sëriñ Abdoulahat Bousso mel ni ci yow la ñuy dooree waxtaan wi gis nañ ne magal Touba événement la boo xamante ni sëriñ bi moo ko santaane ngir ñu santale ko ci yàlla ci li dalee ci ginaar ba ci gileem waaye nag gis nañ ne at mu jot daayira Muxaddamatul Xidma am na ay activités culturelles yoo xam ne ñu ngi koy amal ci màggal gi muy ay activités yoo xam ne day dundalaat bu baax a baax ruu yi ndax bëri na ci ñoo xam ne am na lool doon nañ ko umpale waaye bu ñëwee ci màggal gi ci jotaay yooyu noonu ci activités culturelles yooyu danañ ci découvrir loo xam ne dana dolliwaat seen xam-xam
ci li nga xam ne moom moo jëm ci dëkk bu sell bi Touba ñu bëggoon a xam rek ci màggalu 2026 bi ban programme culturel ngeen préparé mu jëm ci màggal gi. jërëjëf Serigne Fallou ci laaj bu am solo bi nga laaj xam nga daayira Muxaddamatul Xidma buñ ne la moo yor jumaay Touba te xam nga ne màggal képp koo xam ne ñëw nga Touba li gën a doon sa yitte mooy soo tegee sab saak nga jubal si jumaa ji ngir siyaar kon daayira bi dana bàyyi xel waajtaay woowu lu ci jiitu xam naa Cheikhul Fadal dana ci ñëw muy waajtaay wi tàmbali na bu yàgg ci ay waajtaay ay ndaje ak ay réunion ak waaj ak ay séminaire ak tàggat ak yooyu jàpp na bu weeru safar duggee rek waajtaay yi jiitu ñëw nga xam ne organisation da koy def ci biir waajtaay woowu nag ci wàllu entretien bi nga xam ne Sëñ Fallu moom moo ci yaatal ci commission culturelle bi nga xam ne day yëngu ci wàllu xam-xam ak labiré ak sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi xel waajtaay wi ak def ay mawduxaat ay thèmes yoo xam ne dafay gën a leeral njàngaleem sëriñ bi di ko ànd ak ay borom xam-xam incha allah liggéey boobu mi ngi tàmbali la 7 safar waaw nga xam ne su ñëwee danañu waxtaan ci tukkib géej gi ci boppam maanaa nga xam ne bind yiñ ci mën a jële ak yan waaru lañ ci mën a jële waaw yan waaru lañ ci mën a jële surtout ci wàllu diine ak li nga xam ne tamit mooy lu aju ci nit ki nu mu ci mën a waaroo rek maanaa ci ràññiku goo xam ne war naa am ci diine ak ci sunu réew mi di Sénégal tamit ndax xam nga ne tukki bi it jariñ na Sénégal lool rawatina Afrique rawatina julliti àddina bi yëpp ndax sëriñ bi muy waaj ñëw ci réew mi ci nekk ci Lambaréné xasida gi mu doon taalif muy wala xad karam naa bani Adam da ngay gis ne bokk na ci lim doon ñaan ijxal rujuhi ila xawmi shahadatana wal takfina yawmal jamhi xalqi niirana mu wax ne ñibbisi gi nga xam ne ñibbi gi nga xam ne maa ngi koy war a ñibbi sama réew na doon ak texe ci sama peuple Afrique ci la bokk Sénégal rawatina te nga fegal leen ci bisu daje ba sawara te ñaan googu kenn génnu ci julliti Sénégal yi kon bis la boo xam ne kon jàpp naa ne su ñëwee képp kuy jullit wala nga doon sénégalais rek sa bis la ndax sëriñ bi nim la bàyyee xel te booba fekk na mu fees dell ba lum ñaan rek sëriñ bi dana ko nangu kon waxtaan woowu dana am la 7 safar Sëñ Fallu Buso Tàmba ñi ngi ko tuddee sax seetu cheikh na ahmadul qadim fi kitaabati cheikh waaw jëmmi cheikhul xadim ci biir mbindam sëriñ Mouhamadul Muntaxa xalif général de Mouride xam nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa am dégg-dégg lool ci sëriñ bi am dégg-dégg ci mbindum sëriñ bi boo gisee ni mu fonke xam-xam ak ni mu fonke diine ak ni mu fonke xasida loolu dëgg la bëgg sëriñ Tuubaa ci la waaye nag xam-xam bu xóot bu mu déggee sëriñ bi it ci la kon moom sëriñ Abdul Hakim docteur Abdul Hakim Mbakke mi nga xam ne doomam la te defoon tees ci wàllu googu surtout ci yëngatub Seex Mamadu Muntaxa ci wàllu xam-xam dinañu indil waxtaan woowu buñ demee ba le 9 safar incha allah danañu waxtaan ci karaamay Cheikh Ahmadul Bamba yi incha allah loolu tamit di lu am solo ndax xam nga ne tukki géej gi julli na sëriñ bi julli na ci géej gi ak karaama yu bari yoo xam ne manees na ko nettali ci sëriñ bi te loolu yi gën a wér ñu man cee jariñu waaroo ci am na solo ñu koy déggle rek loolu sëriñ Abo Mbacke Basiru Moor moo koy def incha allah buñ demee ba le 10 safar xëy na ñu bañ a préciser le 10 safar gi te jàpp le 24 juillet le 24 juillet incha allah mooy conférence bu mag bi nga xam ne nag daayira Muxaddamatul Xidma daf koy def di ko ànd ak comité d'organisation màggal gi njiital Cheikh Amadou Bassir ak le président commission communication et culture sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma di ko ànd ak membre yi daayira bi yëpp mboolem sunu silil yi fu ñu mën a nekk
ñiy ñëw muy amiloon yi ak ñi nga xam ne dañuy participer ñëpp opérateur économique yeeg ñiy ñëw ci semaine bi di bale seeg sunu partenaires yi nga xam ne ñooy daayira yi yor métier yeeg yëpp daal dañ leen di invité ci bis boobu muy le 24 juillet muy waxtaan wu mag woo xam ne ñu ngi koy defee fii ci mbaarum Hizbut Tarqiyyah yi fii ci wetu kër Cheikh Amadou Fadal bu 17h jotee muy takkusaan waxtaan yi may wax yi ko jiitu yëpp tamit ñu xam ne ginnaaw takkusaan lay am 17h lay am fii ci jumaa ji incha allah mais bii nga xam ne mooy am la 24 juillet nag mooy bi nga xam ne moom ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi béggee Moukhaddamatoul Khidma nga teew ci ndax waxtaan wu mag la wu am solo boobu nag ñi ngi war a waxtaane mbooloo yi nga xam ne mbooloo yi nekk ci murit gi ak seeni taxawaay si wooteb sëriñ bi muy daayira yi muassasatul muridiyya wa dawruha fi tawxiya loolu jàpp naa ne lu am solo la ndax bëri na daayira yoo xam ne am na rôle yu am solo yu ñuy joué ci yoon wi mënuñoo lim benn daayira wala bàyyi benn waaye ci biir loolu nag ci biir waxtaan woowu nag dañuy jël Moukhaddamatoul Khidma muy exemple moom njariñ li nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy jariñ dëkk bi ak yoon wi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko te loolu lépp di ñaanuk sëriñ bi day toftalu ci waxtaan woowu kon docteur Serigne Sam Bousso mooy def waxtaan wi waaye kii précisé ci bu baax a baax ci Moukhaddamatoul Khidma mooy Abdou Lahad Bousso Thierno boobu mooy waxtaan wi am foofu ci le 24 juillet bu ñëwee ba le 11 safar incha allah danañu jàngat xasida gu ñuy wax asiru maal abrari xiina asiru xasida ak asiru xam nga ne am na munaasaba bu baax maanaam am na lëkkaloo gum lëkkaloo ak julli gi tukkib géej gi waaw ndax ni ko sëriñ Moussa Ka di waxee ba mu demee ba Ndar taalif xasida gu ñuy wax asiru jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa beey ne ko mooy doon suñu seede dinaa tukki dinaa la fekkaat te xasida googu xam nga gis nga tàmbali bi rek asiru mahal abrari xiina asiru wa dhanna al hida anni unaka asiru man maa ngi dox ànd ak gaay yu baax yi waaye samay noon jàpp ne man seen prisonnier la te fekk man damay liggéey li sama borom damay dem ñëwaat kon xasida googu am na munaasaba bu baax ak tukki bi kon googu des na ko jàngat docteur Cheikh Mokhtar Lo moom moo koy def muy le 11 danañu waxtaan tamit ci résidence surveillée muy sëñ bi fukki at ak juróom yi nga xam ne nekk na ko Jurbel ak jeexit yi nga xam ne am na ko ci woote bi wooteb sëriñ bi waaw loolu ndax Jurbel xam nga ne diggante bi fa sëriñ bi nekk yu bëri xew na fa ñi baax ñëpp fekk nañ ko fa waaye sëriñ bi am na fa lu ne xew na fa it kon loolu jaadu na tamit ñu fexe ba di xam histoire boobu loolu ñu ngi ci ànd ak al imam Serigne Issa Afia Gueye di imam ci Masalikul Jinaan kon dafay mel ne juróom benni waxtaan yooyu moom la ñuy def ci waajtaayu màggal gi te yooyu yëpp boo ci gis rek dafay amal njariñ nit ki ndax dana ko wax dana làmboo lu waral màggal gi ak nan la ñuy màggale ak teggin yi nga xam ne nit ki war na koo sàmmonte buy ñëw buñ demee ba le 16 safar incha allah nag ci la ñuy ubbi exposition bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir jumaa ji te di ci ànd ak AEM muy association écrivain Mouridia ak daayira Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñoom da Rawdu Rayaahiin dana indi téere yi nga xam ne daf ko bind yëpp exposé ko fa pour ñi ko soxla association bi lëkkale bindikati murid yi te sëriñ Ahmadul Xadim mu Cheikh Mahamadul Muntaxa jiite ko ñi nga xam ne dañoo bind ci yoon wi te bind ci façon langue bu nekk moo xam arabe la anglais français espagnol ba sinwa maanaam bépp langue daal boo xam ne mi ngi ci àddina bi téere yi nga xam ne bind nañ ko ci sëriñ bi boo ñëwee ci biir exposition bi da nga ko fekk loolu it di lu am solo daayira Moukhaddamatoul Khidma tamit dana fa exposé lépp luy histoire jumaa ji ba ko sëriñ bi daree xalaat ak bi mu ko njëkkee tàmbali sëñ maam Thierno li ci Cheikh Mouhamadul Moustapha def sëriñ Fallou sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahat sëñ Saliou Cheikh Amadou Lamine Bara sëñ Sidi Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha lépp des na ko fa exposé kon képp koo xam ne gëstukat nga wala ngay étranger buy war a ñëw boo ñëwee dugg ci exposition wala ngay
élève buy jàng soo ñëwee li nga bëgg a xam da nga ko xam ci langue yi gën a siiw muy arabe ak français ak anglais. loolu dana am le 16 lay tàmbali incha allah ba le 20 safar ku fa ñëw da nga mën a visite waaye le 16 lañ koy ubbi ren nag ñu jagleel ko kilifa gu mag ku am histoire ci yoon wi muy Serigne Mor Doj Mbacké. Serigne Mor Doj Mbacké ñu xam ko ku am histoire la bu wér a wér ci yoonu murit moom lañ jagleel exposition bi nga xam ne danañu gëstu ak dundam ak liggéey bi nga xam ne def na ko ci jumaa ji ak yoon wi muy Serigne Mor Doj Mbacké mi dëkk fii. kon loolu tamit ci programme culturel bi la bokk. yeneen yi ci des mooy danañu def ay panel sensibilisation ngir nit ñi bu ñu ñëw di siyaare nu ñuy war a siyaare ak nu ñu tegg ni ñu war a làmboo ak yu di demee noonu. aussi ay borom xam-xam danañ nekk ci jumaa ji ngir képp koo xam ne am na looy gëstu wala looy laaj ci lu aju ci wàllu xam-xam ci histoire bi danañ la ko mën a dañ ci mën tontu. mais ci biir exposition bi tamit ba muy ubbi ba mu jeex dafa am ay panel yu muy àndal. panel yooyu nag bokkut ak waxtaan yi ma la wax. panel yooyu ay professeur dañ ciy nekk ci fànn gu nekk professeur yoo xam ne gëstu nañ ci côté bu ne. dañ ciy nekk ci biir loolu tamit daayira Muxaddamatul Xidma da ciy lëkkaloo ak IAM lëkkaloo ci tamit ak Rawdu Rayaahiin nga xam ne borom xam-xam yooyu am na ñoo xam ne dañuy jàngat ay téere am ñoo xam ne dañuy kii yooyu da ciy am. loolu kon ci tënk daal loolu mooy programme culturel bi nga xam ne incha allah. fas nañ ko yéene amal ci waajtaayu magal gi Cheikh Amadou Fadal. ñu delloo la kàddu gi. jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu jëm rek ci programme culturel bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moom lañ fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ci grand magal bu Touba édition 2026 comme ni nga ko leeralee nga xam ne daanaka toll na ci juróom benn jotaay yu mag yoo xamante ni incha allah rabbi da ngeen ko amal. moo war a dooree ci le 7 safar ba le 12 safar ginnaaw bi nag le 16 ngeen ubbi exposition bu mag bi nga xam ne ci la ñuy gaaral lépp loo xam ne dafa jëm ci histoire taarix jëm ci jumaay Tuubaa ju mag yi ci lépp loo xam ne rek mbokk taalibe yi bëgg nañ koo xam rawatina gëstukat yi loolu nag day wéy bañ màggal ba ci ginnaaw suba sa muy le 20 safar incha allahu rabbi. le 24 incha allah moom mooy bésu bi nga xam ne moom ngeen amal mi conférence mag bi nga xam ne da ngeen ci ànd ak comité d'organisation bu grand magal bu Touba nga xam ne ñu ngi koy amalee ci buntu kër Cheikh Mor Fadal Mbacke ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi kon muy programme bu am solo ci des ci biir yokk bi mooy ci biir jumaa ji incha allah kon Serigne Fallou ñu jébal a kàddu yi rek mu mel ni ko Serigne Abdou Lahad Bousso leeralee mu jëm ci programme culturel bi am na liggéey boo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def mu jëm ci waajal événement bu ñu toll fan ngeen toll ci wàccaay bi yan matuwaay la daayira Muxaddamatul Xidma di jël mu jëm ci événement bi ak mboolem commission yi nga xam ne ñoom ngeen di àndal liggéey bi d'une manière générale muy organisation bi fan la ci daayira Muxaddamatul Xidma toll ak yan disposition la jël ci màggalu 2026 bi. jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Abdou Lahad comme sëñ Fallou ni nga ko waxee noonu rek sëñ Abdou Lahad dikk na ci wàllu xam-xam bi nga xam ne xam kenn ku ne xam na ne loolu yitteema te moom la jiite ci lépp itam ndax loolu moom lañ sëriñ bi jàngal noonu itam lañu tàggatee commission d'organisation di mbooloo moo nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mi ngi aju ci setuk jumaa ji nga xam ne commission d'organisation moo koy taxawee ak war mo ji ñoom nag waajal nañ ko ci anam waajtaay yi wari yëpp ba incha allahu rabbi bu weeri feeñee rek dañuy daal tàmbali def la ñuy opération entretien général nga xam ne lépp loo xam ne jumaa ji laaj na ko ci cat ci yëpp fu ñu def fépp foo xam ne dañ ko daan xaare bis duñ ko xaare bis ndax xam ne jumaa ju naka jëkk Muxaddamatul Xidma moom bis bu set am na équipe yoo xam ni ñoo fi ne di setal di tàmbali ajjuma ba àllarba woon benn bis bu ñuy bàyyi alxamis yi waa assemblée jointe nga xam ne ñooy ndey Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo koy taxawee waaye dis yëpp Muxaddamatul Xidma wut na équipe boo xam ne ñoo koy taxawee di ko setal waaye nag suñ nee ba màggal nag moom bis bi moo toll noonu ci ñun moo tax dañu koy waajal spécial raxasul Qur'aan yëpp
bépp lampe bu lakk itam danañ ko sensé vérificateur bu yàqu ak lépp loo xam ne dafa laaj électricité daf koo laal dañ ko defar moom itam maa xam ne dara lu lore du fi am naka noonu itam lépp loo xam ne mën naa gaañe ca ne ci loo xam ne dafay gaar ndax kenn ko ne xam na ne loolu bépp barab boo xam ni ay karo dafay nekk léeg-léeg karo yi mën naa laale ko ba bu ci nit dëgg mën na koo gaañ yooyu yëpp dem dañu taxaw ci saytu ko ba nga xam ne nit dana maa ndox ci jàmm dugg ci doo am benn jafe-jafe bu ko defee kon loolu dañ ko waajal diirub ba saa bu àggee rek xëy na doonu lu yàgg mu incha allah ndax niñ ko baaxoo defee daw semaine la daan doon waaye ren xam ngeen ne jumaa yi dafa nekk ci sànce waaye nag du yàq itam nag li daan def dara ndax kenn ku ne xam na ne biir jumaa yi laalaguñ ko diggante lampe wala lu ñu daan def lépp lañ def incha allah ak sooroor yeeg lépp rek ndax liggéey fi mi tollaguñ ci sawu bi ak sooroor bu mag bi buñ defee waajtaay bu noppi nag daal di waajal nag dugg ci biir màggal gi biir màggal bi la ñu dugg itam dañuy waajal nit ñi ndax lu tax ñu ne waajal mooy xam ne ñoom aw nit la ñuy recevoir ngir jàpp na la leen seeni siyaar yi ñu war def ci biir jumaa ji nag kenn ku ne xam na ne buñ ne màggal Tuubaa moom xel yëpp dañuy daj jumaa ji ndax lan ak say xodee taala anhu kenn ku ne xam ne barabam mi ngi ci biir jumaa ji nga xam ne pénc mi kon mooy dajewukaayu ñëpp ca jàkka ji dafa uuf barab bi mooy jullikaay bi nga xam ne fi leen jullee dafa uuf barab Seexul Xadiim bi ndax mu xam ne kenn mu ko tàqale ak urum bi ndax sëriñ bi dafa nekk ci biir urum bi jumaa ji uuf ko ñëpp di fi ñëw di fi dajas di siyaare si ak ñoo xam tam bokk nañu di ñëw di wisis itam événement bi ñuy dégg lan la lu ci mën a jële kon ñooñu kenn ku ne am na àq ju moom laaj ndax ki ñëw ngir pas-pas di gëstu kooku itam am na noo ko war a teertoo moo tax ñu waajal nit ñooñu ngir ñu mën a taxawee loolu loolu nag li mu takku lay doon incha allah rabbi nga xam ne ay horaire yu bari lay doon yu wuute buñ ci àggee fukki fan gën gaa néew ñeenti fan avant màggal ak lu mel ne fan ginnaaw màggal su ko defee ñoom li ñuy def mooy jaxasoo yi nga xam ne mi ngi am ci biir jumaa ji cay léwuta su ñëwee ci barab bi nag kon su fekkee yàlla dogal mu am kol goo xam ne muur na ko ba mën a muur ay këram su boobaa dana woyof ci moom ngir mën a dugg ziar noonu la ñuy doxee tam nag ànd ko abokk taalibe yëpp di leen dugal waaye xaar xam nga sànc dafa am itam waaye sànc bi am itam mooy commandé comité d'organisation mi def ndax kenn ko xam sànc mooy priorité waaye teewul bàyyi nañ ko xel ba nga xam ne kenn du fi am benn jafe-jafe kenn du jege fenn foo xam ni laal na sànc bi ndax kenn ko ne xam sànc daa am lu mu laaj waaye jumaa ji tam ni ma la waxee léegi nee naa liggéey fi mu toll wax naa fi mu toll toujours tam mooy commandé liggéey bi ci la ñuy sukkandiku ba teg beneen plan boo xam ne du bokk plan bi daan sukkandiku ndax bu njëkkoon di daan jaar soow bi di siyaare ren nag ñi siyaare yu mën a jaar soow bi waaye nag dañuy wër miiru jumaa ji ni ko baaxoo wër rek fi ñu daan dugg bi nga xam ne dañ ko romb wuti wetu kër Sëriñ Saliou muy wetu gànnaar gi su ñëwee baax si ba jubut kër Saliou avant ñu fa ana buntu digg boo xam ne benn bi ko ñaareel ci la ñuy duggee ñoom góor ñi bu dee jigéen ñi ñoom dañuy jóge wetu penku ba bi as ñëw tam ba ñëw ci buntu bu njëkk bi fii rek avant que tolloo kër Sëriñ Saliou net rek ñoom fu lañu dugg ñoom jigéen ñi nga xam ne su boobaa góor ñi ak jigéen seen rang du jaxasoo ñoom ñëw ci mën dugg siyaare ci duñu am benn jafe-jafe noonu itam la ñuy saytuwaale kër gi ci biir màggal gi li may xam tutee ñu saytu ko itam nag ànd ko ñu ko àndal ñëpp itam nag ndax xam ngeen xam ne day boo xam ne dafa ubbiku ba su màggal ñëwee mu lay waajal yeneen dayr yoo xam ne ñoo bokk jumaa ji ñu bëgg jumaa ji loolu tam bëgg xam ne tam di ko jàppale ci liggéey bi ñoom ñu am ndigal tam ànd ko ñoom tam ñoom ñëpp ñu àndandoo di taxawee liggéey bi nañ ko war a taxawee naa ci tudd ñu mel ne xidmatu rawdu ak lu mel ne ilham latif xabir ak lu mel ne ukaan xaqan ak dayr yëpp daal bàyyi wuñu benn bu ñu fàtte rek fatu xafaar ñoom ñëpp dañu àndoo ñun ñu taxawee loolu
su ko defee itam mu xam ne ànd ak bànqaasam yëpp. lu mel ne waa Louga Dakar ak fépp fam si lir rek ñoom ñëpp ñuy àndandoo taxawee loolu. mu mel ne nañu seetlu biir màggal gi ñaari bu ñu ci àggee ci liggéey bi danañ gis ne léeg-léegi am ci ñoo xam ne dañuy yor xaalis di ko wecc ñi bëgg a siyaar ndax kenn xam ne ku siyaar di soxla weccet. bu dee bu leen wecc rek dañuy ki koy weccee day bëgg mu manqué. maanaam tey boo joxee téeméer bu caa jël fukki dërëm loolu nag nañ xam ne dañ koy gàntal. naka noonu tam ñoo xam ne dañuy wër tam di yor am njaay nangu ne la ñuy wër di jaay moom di ambelaa nga xam ne fuñ taxaw mën nañ faa jaay jàll waaye nag du leen nangul nag ñu yor puus-puus taxaw fenn wala ñu lal fenn. xam ne kon jaay ma kon noonu la ci doxee ndax dañ ko maye su màgg bu du màgg si duñ ko maye waaye màgg dañ ko maye. naka noonu tam ñi nga xam ne tam dañuy majjaal ba itam amee kattan ñoom it duñ nanguñ toog fu leen neex ñoom dañuy bëgg sori penc mi lool. ñi nga xam ne nag amuñ kattan nag xam ne ñoo la yàlloo ko lool ñu itam dañuy bëgg dañ jéggi tali bi ngir lan ndax bunti buñ ci toogee mën na indi gàllankoor ci ñuy dugg ca bu mën na leen a gaañ ndax ab ful moom fu ñu daje. dugg beeg génn mën na indi jafe-jafe koo xam ne amoo kattan amoo doole moo daw dugg bu gaaw loolu moo tax sax ñu leen di gàntal loolu. waaye xam na ne suñ sañoon duñu am benn jafe-jafe ci wet googu moo tax ñu itam ñu leen sàkku ñu bàyyi xel loolu rek. ci xam te liggéey ñoom ñoo ko bokk ñoom lañ ciy defaral. naka noonu itam la ñuy sàmmee war ma ji ci lépp loo xam ne yulluwut ak barab bi ñu soril ko fi lu mel ne ñi nga xam ne dañuy géew di wax loo xam ni mi ngi añangal sëriñ bi ndax kenn ku ne xam na ne am na ci ñooñ loolu métier lañ ko def ndax xam nañu ne am na ci ñooñ xamuñ li xew waaye nag bëgg nañoo dégg leen neex wala boobu la kii wax neex na ci ñoom waaye bokkul ak dëgg-dëgg njàngam sëñ bi di sañ bind ñu xam ci soir xëy na seen waxi bopp képp la yooyu itam dañ ko fi gàntal même sax bu doon sax ki wax sax xam ne itam dañ ko aaya mu takk ay rajo wala dara ndax def bu fa dajalee mbooloo day indi jafe-jafe ci penc mi noonu itam ne la ñuy saytoo itam nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga defu jubadi loolu tamit ànd ko sécurité bi nga xam ne amee na ko ak force de l'ordre bi nga xam ne diggante police la ak ñi muy àndal ci liggéey ci loolu du seen wàll kenn ko xam ne police ba am sécurité publique ñoo dañuy ñëw ñu àndandoo ko ci biir ak ci bitti ba benn jafe-jafe du am ak ñi nga xam dañuy raasaatu nga xam ne bu nit ñi di màggal dañuy def la neen ñoom itam noonu lañ ci liggéey ak ñoom ba képp koo xam ne mi ngi def na ko suñu noonu suñ ko jàppee itam dañ ko daal di jébal police moo plaignant bi àndal foofu itam maa ngi ci bàyyi loo xel itam ki nga xam ne tam dafa ñëw di jàmbat ne dañ ko sàcc dara suñ ne ko kaay ànd ak ndaw li cam takk cam yor man la ga moo xam ab bulus la wala batsi ci turu ma xam ne xidma su boobaa ne ànd ak moom ndax am na ñoo xam ne ñoo yor loolu ñi nga xam ne ñoo takk der yi ñoom dañ fi def benn brigade boo xam ne ci biir jumaa yi la ko installé fi lañu defee enquête bi ndax lan xam ne xale màggal gi ñoom nag loolu ñu ngi koy def bu ñu dem képp ko xam ne jàpp nañ ko ci bu mu war a jàll ñoom ñoo koy jàllee seen bopp bool ko ay rapport yi mu war a àndal soo fekkee ne courte jàll lañu dañ ko lijj fi ko war a lijjantee ñoom waaye loolu nag li koy mën tax mën a yomb police mënta enquête koo xam ne tam amul plaignant ki daa doon sàcc képp luy firnde ji ak la sàcc kon léeg-léeg ki nga xam ne moom lañ sàccoon bagage tam lu mu yàkkam tam nañu dimbale ci loolu ndax tam léeg-léeg loolu tam daa tax càcc gi gën a néew waaye dañ ko xam dañ ko sàcc dara daan comme feeñ dara naa dem rek dëgg la àllam feeñ na waaye tam kooku soo ko bàyyi itam da ko defal keneen képp te soo ko yóbbee itam police du commenté na am preuve bu ko téyee ñun ñu ko duñu am preuve kon ñu ngi bàyyi loo xel ñu itam ñëw itam ñu bàyyi xel ci loolu ba tey comité organisation itam ci wàllu mu xam ne xidma kenn ko xam ne xidma itam ñi man nañ bu deen liggéey itam am nañu waañ woo xam ne itam diirub liñ fi nekk seeni xéwal am na ñoo xam ne ñoo féete foofa ñoo itam di ko toppatoo diirub màgg itam ak ñi ko àndal ñëpp itam danañ fexe ba kenn du soxla woo dara moo xam ndox moo naan la moo xam luy jëfandikoo la yooyu itam di ko yombalal nit ñi rawatina bu nekkee ci jamonoy tàngoor bi boole ci ku tudd sécurité itam da nga tudd santé jóobu simila dana ci ñëw waaye xam naa foofu itam nañ xam ne képp xam ne am na ci itam infirmier bi mi ngi fi xëy na simila dañu gën a yaatal li ci gën a xam naa li ci gën a bees sax da koy junj su ci accès xam naa ndax kenn ku ne xam ne am na ci loolu mbirum docteur la médecin moo ko mën a leeral waaye danañ ko fa yóbbu di ko def premiers soins yi xam na ko def dana ko fa def su màgg jeex itam dañuy continuer gunge ko ay fan yoo xam ne tam ni ma la ko waxee léegi ngir tam àggale liggéey bi ba mu mat ba ñëpp dellu ci jàmm ba nga xam ne raj la looy wàññiku na
Moukhaddamatoul Khidma doog a yeewi mbooloo mi ci teewaayu Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha dénk liggéey bi ñu ko ñaan si borom dolli koo wéral ndax mooy tam koy àndam Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bi la ak ci mboolu activité am di ci taxawaayu rafet wutu ci itam bokk bi yëpp wutu ci murid yëpp kon xam naa Sëñ Fallou jool kàddu gi kon ba nga diil si waat incha allah. jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacké ci kàddu yu am solo yi nga xam ne indi na ko mu jëm rek ci organisation ak mboolem matuwaay yi nga xam ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma jël nañ ko mu jëm rek ci màggalu Touba gu mag gi ci fi nga xam ne moom moo di jumaay Touba ju mag gi ci lépp loo xam ne moom moo jëm rek ci waajal gi ni mu ko leeralee ci cet gi ci soppi lamp yi nga xam ne dañoo yàqu lépp loo xam ne bërëb bi rek laaj na taaral ñu gën ko taaral waaye it ñëwaat na ci li nga xamante ni moom la ñuy tere ci bërëb bi ak it yenn coppite yi nga xam ne am na ndax chantier bi nga xam ne moom la jumaa ji nekk nga xam ne ñu ci bëree bëri daanaka mën naa ne góor ñi ci buntu soow bi lañ daan duggee comme ni ko leer mu xam ne am na coppite gu ci am nga xam ne léegi góor ñi ñu ngi duggee ci wetu kër Serigne Saliou Mbacké ci bët gànnaar gi bu dee soxna yi ci penku bi yaakaar naa noonu la dañuy wër penku bi ñoom it ba ci wetu kër Serigne Saliou ci beneen buntu bi macha allah loolu tamit leer na kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ñi ñoom ñooy wër ci ginnaaw soowu bi jigéen ñi wër ci penku bi bu ko defee ñu dajee ci bët gànnaar bi ñu duggee ci buntu ginnaaw bi nga xam ne àggagul ci buntu kër Serigne Saliou waaye soxna yi duggee ci buntu kër gi nga xam ne moo jàkkaarloo kër Serigne Saliou kon noonu lañ ko organiser nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi comme ni ñu koy defee saa su ne rek duñ bokk fu ñuy duggee kon loolu ab leeral la boo xam ne moo jëm rek ci fànn googu nga xam ne jamono bi liggéey bi mi ngi wéy waaye du indi gàllankoor ci organisation bi ni nga ko waxee rek nga xam ne liggéey bi mooy commandé organisation bi nga xam ne danañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon Sëñ Abdou Lahad ñu ñëwaat ci yow rek nga xam ne ni nga xam ne noonu la ko Serigne Fallou leeralee ci organisation mu mel daayira Moukhaddamatoul Khidma dafa bëri ay commission yoo xam ne dañoo jëm ci liggéeyu màggal gi kenn ku ci nekk mi ngi koy waajal bu baax a baax en tant que koo xam ne ci secrétariat bi yaa ngi ciy liggéey bu baax a baax nga ñëwaat de manière ramassée ci mboolem commission yi seen taxawaay ci bis bi ak ni nga xam ne noonu lañ koy waajalee muy bisu màggal Tuubaa gi. jërëjëf Serigne Fallou jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké tamit ci leer yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci organisation comme ni ma la ko waxee léegi nga xam ne waajtaayu màggal moom ci Moukhaddamatoul Khidma tàmbali le premier safar. muy entretien général boo xam ne dañuy lépp lu fi yàqu ci jumaa ji moo xam pile moo xam ventilo moo xam lépp loo xam ne daal liggéey la boo xam ne bu ñu war a defaraat la. daayira Moukhaddamatoul Khidma da koy def entretien général. ba noppi loolu daayira Moukhaddamatoul Khidma dafa am ñu ko mën wala dafa am kuréel yu mu ci àndal. waaw am na ñu ko mën am na kuréel yu mu ci àndal ndax daayira yi nga xam ne ñooy daayira menuisier métallique yi. menuisier bois électricien plombier ñooñu ñëpp dañuy lëkkaloo ak daayira Moukhaddamatoul Khidma nga xam ne kenn ku nekk métier ma nga am da ngay ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba. ndax jumaa ji nag bu métier desee Touba tey tabax jumaay Touba moo ko waral. ndax ñoom tamit dañuy delloo jukkal Serigne bi ndax ñu ci bëri seeni maam ñi ngi jàng métier fii génn jumaa ji àgg seen barkeelu liggéey jumaa ji tax ñu mën a. ber seen daara ba mën a jàngale seen métier. moo tax ñoom daayira yooyu tamit dañuy lëkkaloo ak ñoom. ànd ko ak membre yu Moukhaddamatoul Khidma. piili jumaa ji daanaka boo ko doon xayma dana jege 3 junni muy biir gi ak bitti gi. ci ay làmp te loolu lépp lu lakk wala lu yàqu ba ci barab bu mag bi lépp daayira bi mooy def entretien bi. moo koy def ba noppi it luy poussière li tàmbalee ci biir ba ci kaw sorol yi lépp dañ koy entretien. loolu tamit di liggéey bu rëy boo xam ne moom la Cheikh Amadou Fadel doon leeral. loolu waajtaay wi la. ñu ñëwaat ba ci biir màggal gi ñu taxawal ay commission ñoom organisation wax dëgg ñu nosu lañ. damay commentaire ci waxam ji rek. taxawal ay sous commission yoo xam ne danañ liggéeyloo 500 membres ci yoo xam ne danañ fi nekk permanent. 24/24. ñee dañuy bale ñee dañuy jubbanti sàppe yi ñee dañuy tàqale góor ñi jigéen ñi ñee dañuy nekk di ànd ak force de l'ordre yi ngir way jubadi yi. ndax fii day am ay murit waaye day am ay marit tamit. bari na ñoo xam ne li leen tax a jóg du lu baax. loolu lépp liggéey la bu am solo ni ki doon waajtaay bi ma la wax ci commission culturelle bi
ak exposition bi ak yi nga gis liggéey yi nga gis yëpp ñu koy def muy entretien bi muy loolu lépp soo ko dee xool ak budget communication. Sëñ Fallou sëñ Ahmad Afiya dana ci ñëw xam naa ne. ci détail waaye moom it commission la bu am solo boo xam ne dafa am rôle bu rëy bu muy liggéey. ci màggal gi. niki noonu commission sociale ak santé. santé jàpp naa dana am benn plateau spécial boo xam ne xëy na dañ ko def. ànd ko ak président commission ba ak docteur yi. mais li tax ma indi lay taay boobu mooy wane ne li ñuy xaar bëri na kon. li ñuy xaar bëri na moo tax kon dañuy sensibiliser membres yi Moukhaddamatoul Khidma yaakaar naa ñu bëri danañ jot seeni lettre ñu jot tamit buñ déggee sama kaddu. ñu xam ne niñ koy defee koor di ko defee waxtu wu nekk waajtaayu màggal kenn ku ne ci ñun da nga war a génne sa ñaq ngir def ko ci waajtaay bi. muy indi sa jaayante ndax budget bu seer la entretien bi rek budget bu seer la. dëgg la am na ci ñoo xam ne ay daayira yu nekk lu mel ne Riféré Serigne Mourtada Jaxate am na liggéey bu rëy bu ñuy def ci jàpp ci fil yi ak yu demee noonu mais tey li ci ak yeneen yi nga xam ne daayira yi ñu lëkkalool dañ ko mais bëri na loo xam ne daayira bi moo koy jënd ci keesam. xam nga ne fii waañ wi fi nekk daanaka danañu servi lu mat junniy nit ci biir màggal gi ci repas bu nekk. ndax li fi nekk lépp di fi liggéey moo xam 500 yi ak force de l'ordre yeeg ñeneen ñi nga xam ne tamit dañ fiy nekk. daayira Moukhaddamatoul Khidma ak ci taxawaayu commission organisation da leen di jox añ reer ndekki te dañuy bëgg mu mel ne ni koy màggal si mel bernde yi ni mu war a mel. loolu tamit di budget bu rëy. kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne dañuy def social surtout yor ay société yoo xam ne dañuy ñëw ci màggal gi. fii am na waañ wu mag woo xam ne mi ngi fi di def loolu. kon loolu ajana ak jàppale. waaw niki noonu tamit ci wàllu santé. lépp loo xam ne luy garab wala jumtuwaayu yu médecin yi di soxla. fii xam nga ne ay millions yi ñoo fi nekk. te léeg-léeg raj-rajloo bi nit ñi nga xam ne dañoo wér di léeg-léeg ak am lu leen gaar. te ñoo ñëpp dañ leen di faj gratuit jox leen ay garab. kon jaadu na kon kuy pharmacien wala ngay docteur wala ngay borom alal boo xam ne ba nga liggéeyal yàlla rek. nga ne man mii kat naa dem ci pharmacie sàngam fay fa ay garab yu bëri. ngir bu màggalu Tuubaa ñëwee képp koo xam ne tawat nga ci jumaa ji ñu mën la cee faj. loolu tamit dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci liggéey bi kon daal côté social bi ak jàppale daayira bi ci wàllu finance. ak ci wàllu matériel ak ci wàllu jumtuwaay. ba ci sax jumtuwaay yoo xam ne lu aju ci wàllu ndox la rek. tey ku déggoon sama wax ji rek. dem jënd di ku am man jënd oto ndox. jox ko jumaa ji ngir mu yoral ko wàllu googu loolu dafay doon lu am solo loolu tamit ñu ngi ciy lancé sous-préfet ak sous-préfet ak comité d'organisation bi fàttali nañ leen ko. ñu xam ne jumaa ji des fois secteur la boo xam ne day manqué ndox te mënut a am ñàkk ndox moom. ndax cet gi waaye ak naan gi ak yittewoo goo xam ne mbooloo mi dañ koy yittewoo kon loolu dafa war a am oto bu disponible moom pour jumaa ji loolu ñu ngi koy gën a fàttali bu baax. waaye ci loolu bu amee kii boppam la ni ki doon tamit ñi nga xam ne dañoo yor ay société yuy jaay ndox. ak bu mu mën a doon ak ndox ñooñu tamit jàpp naa ne buñ xamee ne. li ñuy soxla ci ak naan ci jumaa ji du doy. ñoom ñëpp danañ ñëw ngir indi seen i participation ci indi ndox ci jumaa ji. ak société yi jaay ay ñam ak yooyu yëpp. ndax am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw di def gratuit te buñ ñàkk information mën naa tax ñu xam ne jumaa ji duñ ko soxla yaakaar naa lu ñu def ci lu baax ci dëkk bi dàkk jumaa ji moom yaakaar naa moo ci gën. kon loolu tamit ñu ngi ciy sensibiliser nit ñi ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. kon ci sensibilisation boobu may def maa ngi koy fàttali membre yi daayira bi di ko fàttali tamit membre yi daayira bi nekk bitim réew muy cellules yi ñu am ci bitim réew. muy fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique Italie muy Europe. ñu ngi koy fàttali Serigne Assane Diop ngir mu soññee nga xam ne mooy coordonnateur diaspora di ko fàttali sëñ Mafari Ndiaye ci Afrique mais di ko fàttali fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique. ku mel ne sëñ Cheikh John sëñ Amsatou Lam ñoom ak soxna Maymuna bu dee Amérique du Sud ku mel ne sëñ Aymirou Diakhaté ak sëñ Talla Sall ci Brésil ak Argentine ñu ngi leen koy fàttali ba ci Uruguay. ak ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Afrique ñoo ñëpp dafa am war-war yoo xam ne xam nañ ko ci wàccaayu koor waaye xam nañ ko tamit ci bu màggal jubee.
niki noonu cellule daayira Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne ñooy soxna yi nga xam ne ñi ngi ci biir Touba nekk ci ay quartiers yu wuute ay gox yu wuute moo xam ñiy bale si samedi ñii ñëw dimanche ñii ñëw altine ñii ñëw talaata ñii ñëw àllarba ñoom ñëpp nit ñi ñëwee di bale si noonu lañ daa waajale ay addiyee ngir jébbale ko ci waajtaayu màggal gi mu jëm ci entretien bi ak bernde yi ak la ca aju ñooñu it ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ngir ñu waajal ko nañ ko daa waajale képp ko xamante bi ab taalibe nga wala ngay ab jullit boo xam ne yàgg nga dégg liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma tam neex la nga bëgg cee participer numéro Wave bi ak Orange Money bi mi ngi fi xëy na si jil dana ko avisé muy 77 686 13 13 77 686 13 13 boo ko jaaralee ci numéro boobu dana agsi ci keesu daayira bi ñi ngi bàyyiloo xel tamit bokki jullit yi màggal si ñu bàyyi xel worma ji wormay barab bi te xam ne ñi ngi ñëw fu sell di taatan ci seen ndab kon ku ñëw di taatan si ndab nag te bëgg a root bëgg a duy war ngaa fexe ba ndab li nga raxas ko ba mu set te fexe ba moytu lu koy karajal loolu nag mooy nga bañ a def lu méngoo wut ak ay teggin ndax wa jannatan li zaalikin muridi waaye wa junnatan an aatikin marid dëkk bi dana doon neexaay gu niru àjjana ci ki nga xam ne ku jaar yoonu jub la waaye dana doon yetu dàkk ci ki nga xam ne am marit nga kon kuy ñëw na nga fexe ba indi ay teggin ci barab bi te moytu di coow ci biir jumaa ji ak jaxasoo bi te sol col gu yiw te fexe bu waxtu julli jotee ñu bàyyi lu ñu def te julli parce que lépp ay ndawang fi yoo xam ne lu siyaar bi bëri su waxtu julli jotee dañ koy arrêté julli kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax di bàyyiloo xel ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne xëy na dañuy yor ay téléphone film ak fésal loolu gën leen a ñor sinapkat yeeg yu ni demee ak sinabeur yeeg yooyu ak di coow ci biir jumaa ji ak self ak yu demee noonu yooyu fii du barabu tourisme barabu jaamukaayu yàlla la kon ñu bàyyi xel loolu te fexe ba teewlu daal ngir mën a jariñu ci sëriñ bi lu am solo la ñuy ñëw di siyaare tamit ñu xam ne sëriñ bi buñ ñëwee di wadd di laal ay buntaka coowaka yooyu yëpp li am solo mooy nga fexe ba teewlu ñaan gi nga xam ne sëriñ bi wax na ne ku ma bëgg a ñaanal nga ñaanale ma ko ginnaaw boo defee ay xulwa ñaanal sëriñ bi nga fexe ba man ñaan googu daayira bi jàkkar naa daana ko bind di ko copier xëy na siñ jil ku mel ne siñ jil dana ko fesal ci réseau yi ngir ñu man koo xam ndax doon la sëriñ bi wax ne ku may ñaanal nag ma ñaanale nii loolu lu am solo la kon daal Sëñ Fallu ñi ngi soññ ñëpp ci yi ma wax di yëpp ndax liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne fànn gu nekk ma nga ca doole ngi ci xela nga ci waaye alala nga ci tamit waaye tamit sàmmonte ay teg ngir mën a jariñu mi ngi ci te loolu membre yi daayira bi ñoo ci jiitu ci fànn yi ma wax yëpp ñoo ci jiitu mais bépp liggéeykat wala nga doon koo xam ne ab taalibe bi nga boo xam ne am na loo xam ne lu aju ci wàllu bernde la wala lu ñu nit mën a jariñoo tamit daayira bi daf la ci tàllal loxo ngir nga bàyyi ko xel kon daal xam naa ñu taxawlu kàddu yi foofu incha allah ba kàddu yi tëj yi ñëw incha allah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso ci leeral yi am na solo lool mu jëm rek ci fàttaliwaat bu baax a baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji ci diirub weeru safar gi waaye rawatina ci bisub màggal Tuubaa gi nga xam ne kenn ku ci nekk buy ñëw rek am na noo xam ne noonu la war a mel ndax ni mu ko leeralee rek bërëb boo xam ne da nga fay dem di fa duy war ngaa fexe ba ndab la ngay duy mu set laataa ngay ñëw di duy ngir la ngay duy boo ko ci defee mu bañ a yàqu kon ñu gën a waajalaat jëmm yi te xam bërëb bi ñuy ñëw du bërëb tourisme du bërëb boo xamante ni mën nañ ne studio la nit ñi mën ni ko jàppee studio boo xam ne damay déplacé dem jumaa ja ngir photo rek waaye bërëb bu ñuy jaamu yàlla la bërëb boo xam ne la ku tedd gi fi la nekk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu lañ war a ziyaare bërëb bi ci col gi ci ni nga xam ne noonu lañ fi war a nekkee waaye ci fexe ba lenn loo xamante ne luy gàkkal bërëb bi la ci fexe jël ay vidéo yenn saay am ñoo xam ne mën nañ cee monter sax beneen son boo xam ne du méngoog bërëb bi di ko publier ba ci intelligence artificielle yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser kon yooyu yëpp ñu ci soññaat mbokki taalibe rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaye di fàttaliwaat numéro bi nga xam ne joxe nañ ko ci lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéey bi ndax li nga xam ne moom lañ fi leeral budget bu
bu am doole la boo xam ne yaakaar naa faaw mbokk taalibe yi jàpp ci bu baax a baax ndax ñi fi nekk di ko def mën naa ne mbokk taalibe lañ koy defal ndax lu mënta ñàkk la donc képp koo xam ne rek bëgg naa contribuer ci liggéey bi mën na ko jaar ci numéro bi muy 77 686 13 13 77 686 13 13 ba ci entreprise yi ni ko leeralee entreprise yi muy sociétés yi nga xam ne dañuy bëgg a def responsabilité sociétale d'entreprise nga xam ne bëgg nañuy jëf ci màggal gi bërëb a ngi nii boo xam ne mën nañ ci jëf lu rëy a rëy ci màggal gi mu jëm ci waañ ñi taxawal ci bernde yi mu jëm ci infirmerie bi nga xam ne mu ngi ci biir jumaa ji nga xam ne dañ fiy faj ñii ñëw ci jumaa yi nga xam ne ay millions yi ñi ñoo fi daje lañ soxla ci ay jumtukaay lañ soxla ci wàllum médicament ak la ci aajow yooyu yëpp kon yaakaar naa mbokk taalibe war nañ ci taxaw bu baax a baax a baax ñuy fàttali mbokk téléspectateurs rek ñu ngi ci plateau bi spécial boo xam ne ñu ngi koy amal fii en direct ci grande mosquée bu Touba ànd ci ak daayira Muxaddamatul Xidma jëm rek ci waajal grand magal bu Touba édition 2026 ci mboolem matuwaay rek yi nga xam ne moom la kuréel gi jël jëm ci bërëb bu sell bi nga xam ne moo di jumaay Touba ju mag ji kon dañuy jébalaat kàddu gi rek Serigne Fallou Mbacké mu jëmaat ci yoo xam ne da nga ko ciy dolliwaat ci wàllu organisation bi nga xam ne moom ngeen yor rek lépp rek ngir liggéey bi mën a ñoŋ ci bisu màggal gu mag gi. waaw kay Serigne Fallou jërëjëf comité organisation ñoom ni ñu koy defee rek simila wax na ko léegi lu mat 500 quelques membres dañuy liggéey yoo xam ne dañuy weccante ci ay limite heure bu ñu liggéey jëm benn waxtu ñenn place leen ñëwaat am na sax murid xëy yoo xam ne ñaar duñ bëgg a wàcc waaye yooyu yëpp teew dañ koy waajal ba nga xam ne ndax tam nit dañoo wax ne en bu fa àggee li mu waroon a mën a mën dëgg-dëgg day xaw a manqué su boobaa doonte moom xolam lay topp rek waaye boobaa physiquement dootu ko mënati yooyu yëpp dañ ko saytu am na ñu saytu wàllu googu xanaa dikkaat rek ci tudd ngeen ko léegi muy lu mel ne ñi nga xam ne dañu fi nekk di Sénégal xeet yooyu foofu itam di ci dogal ngànt nit ñi bu baax itam day waxit ne nit ki Sénégal wala mi photo ñun aayawuñ ko liñ koy aaye ndax liñ koy aaye mooy fekk xam ni dañ fa war a jàng bëgg a taxaw jël sa temps bëgg a def ay pause nit ki taxaw am wala mbooloo taxaw loolu dafay xaw a jur jafe-jafe bu yàggee ci bu kenn ko taxaw fa nga taxaw def ko fa mën naa indi raj loo ci loolu beneen bi dellu ko tam mooy ñi nga xam te dañuy araamante tam diggante góor jigéen xam ne araamante wuñ ci sëy ñoo te waruñu ànd ay bëgguñu ànd ay photo waaye nag léeg-léeg tam nag mu faral di am ndax léeg-léeg nit day ñëw ne la kii sama yaaya wala sama frère la ci def naa nit ki mbokkal rek bàyyi moom nga xam ne da ko araam loolu moom ayuñ ko waaye ki nga xam ne nag ki sama yaaya ci fekk doona ko itam wax dëgg ñun muñ ci dara ndax ab jullit moom li ma la wax loolu nga mën a dëggal dëgg la léegi-léeg itam nit tam di filma di wax dara li muy wax itam xëy na ayuñ ko bu dee lu baax léegi-léegi nag xëy na barab bi yëllewut ci moom di ko wax loolu tam nag ki yor téléphone rek moo ko mën a xam ndax yow li nga man mooy ñëw jegee ko soo ko jegee xëy ma nga may dégg li wax dëgg-dëgg ndax kenn ku ne xam na ne ni su yoree yenn micro yi su ko takkee nii rek mën naa wax ju suufee yoo xam ne daanaka fi la ñaa doo xam ne wax dëgg-dëgg te fekk xëy na bu génnee nga doo xam ne kii lii la doon wax loolu tam xëy na heure ci la yoo xam ne du mën a ñàkk ci liggéey bi kon foofu li am solo rek mooy kii ñëw moom na bàyyi xel ci ne na seet diggante ma yàlla moom ca wormaal ku baax ki nga xam ne lim liggéey ci sonn ci lool ba tax nga ñëw fii ngir sàkku ci tiyaaba nga bàyyi xel loolu léegi-léegi sax nit jël image ba objectif mu xaw a tëbale tuuti ngir bëgg a jëkk image bi fekk col na col goo xam ne jàpp na ne Mauritanie rek tax mu bëgg a pàkkar ñu waale ci loolu mi ngi wut ak barab bi yooyu yëpp daal ñu ngi ko bàyyi loo xel niñ ci wàllu góor na mbirum photo moom dafay sonn loolu ndax fi ni murid yi wala julli ji mënuñ cee muñ dara ca léegi-léegi sax xëy na am ci yoo xam ne sax du garaaw loolu waaye nit ko ne ak pas-pasam ndax pas-pas moo toll noonu ci nit ki noonu tam lañu wattu ndi ko itam ki nga xam tam ne dafay ñëw doon gan ci xamul dara ci dëkk bi wala tam mu ñëw di siyaare si rek ñaar la ci am léeg-léeg gis ko xam ne sol daalam am ngànt ci ay karo moo xam benn ragal na loru ci naaj wi ñaar am na tabat yoo xam ne mun tox ci karo lu bëri waaye léeg-léeg gis bu doo xam ne xaw a xër bëgg ko forcé ba àgg sa ban koo lor sax bu ma wax ko wala dara loolu tam mi ngi wut ak liggéey bi ma xam ne xel moom képp gis ko def ko noonu nit su fekkee da nga ko gis mu sol bulus su boobaa daal da koy jibaane ci saa sax ci xam ne kooku liggéeyuñ ko ci wàllu googu ñun li ñu liggéey ci nite la teg ko ci dal teg ko ci xam-xam ak yar ba lépp lu digal nit nga woo ko ci xereñ woo ko ci waxtaan yee ko
su fekkee dafa juum mu fàttali ko su fekkee da ko xamutoon mu xam ko ba mën a def liñ ko soxla waaye di ko sol mbaxanaam xamul la ci mbaxanaam ndax amaana sax muy koo xam ne xëy na mbaxana ma jàngoro mën naa nekk ci biir sax. waaw ok mi ngoog lu muy nëbb ci biir bopp ba waaw ok mi ngoog nga wuñi nga xawi suturaam yooyu itam lu mat a bàyyi xel la waaye di nga xam ne lay daw def foxet rek foxet mbaxana mi def leen ko ci poos nañ koy waxee sax dala ci loxo mbaxana ci poos wax dëgg nag loolu lu baax la waaye nañ koy wax rek ci am ci bañ a final ni wala tam nit takk ab jigéen takk ay takkaay man takk jigéen man takkaay man takk dagan na ci moom yoonu kenn néewu ci doonte sax dafa bënn loolu wàccee doonte ay wax yu sim la ñu ne ci dëkk ñooñu wala xam-xam yi méngoo loolu waaye su ko ne defee ñoom ñu ci barab bi ñun loolu tam su yoon néew ci bu dee góor nga xam dafa takk itam takkaay yoo xam ne takkaay jigéen la wala xam ne dëgganu ci moom amuñ sañ-sañ itam di ko jël li nga am sañ-sañ mooy laabire ko mu dindi ko def ko ci poosam waaye sax su lànkee sax nag àggul fenn fi waaye li la war mooy nga laabire ko ba yee ko ci mu xam ci la mu ci war a xam ndax amaana mooy ko xam ne daa xamutoon tam nga xamal ko ci rek kon loolu ndax defe naa dañ ma nekk ci xese bu siiw sëñ Abdul Xaadir radiyallaahu taala anhu léeg-léeg bu di masaa ñëw di góor di siyaar si bu takkee takkaay ci loxo bi dinaan la xanaa amoo mbokk bu jigéen nga may ko waaye nga fi ne kooku daan daal xamee ne kon leen def kon waru ko woon def jaaduwut waaye fii dañ gis dañ ci force nit am ñoo xam ne dañuy raaxaloo waale ca mbedd ba la ñuy taxaw kar la tekki loolu ko nangu ko nga tiit nga xam nga fi ne muri gi moom boo ñu da nga xaw ti daal léeg-léeg daal ndax li ñuy def surtout événement nga xam ne ñëpp ci raxaale soxla waale la nga takk yooyu itam mu ñu àndal ñëpp waajal na leen ca diglu kenn loolu kon daal nañ xam ne nit ñi daal ñu daal lañ fi tax a taxaw mooy nit ñi mën a ziyaare ci jàmm ci dal maanaam xit ma nos na aw nitam ba nga xam ne mboolem fu ñu war a liggéey ci màggal gi dañ ko def benn équipe nekk kër Serigne Touba ga ci jumaa ji am équipe boo xam ne nekk Daaru Mannaan ñoom te dafa seen taxawaay mooy accueillir gan ña dalal leen ci ndigalul sëriñ bi noonu tam lay amee benn équipe boo xam ne dañ koy waa ga ca héliport nga xam ne mooy tam kenn xoy étranger tam dañ fi dal rawatina suñu mbokk yi dëkk gànnaar nga xam ne ñoo tam ñoo taxaw ci wàllu sécurité ñoo tam ñoo ñëpp kon dañ leen di waajal ba kenn ku ne la foo dem la nga fa def nga def ko ndax kenn ko xam ne comité d'organisation suñu daal wax na ko léegi taxawaayam ak rolam ci liggéey bi loolu da caa bokk muy accueil ak héberge dalal gan yooyu yëpp da ci lu ci aju waaye ak si doon ñu commission bu fi dem ne moom ak kii rek moo fa seen wàll ndax dafa am ñeneen ñu ko seqal ñooñu itam def seen wàll waaye mu xam ne moom li ba fa seen wàll ci Sëriñ Tuubaa googee mu xam ne Tanzim tam ci wàllam bokk na ci fexe ba lépp loo xam ne dafay indi rajloo dañ koy tas moom duñ ko nangu fenn nañ xam tam màggal tam nag léeg-léeg tam nit ñi di jàmbal loolu tam moo xew a ànd loolu mooy lan mooy léegi dañuy gis ab jataay ay góor ak jigéen jaxasoo ci ndax fi ne léegi loo xam ba ma wax li leer rek mu leer ndax fi ne nit ñi dañuy bëgg yéen a waxoon nangam waaye kenn ku ne xam ne màggal ay millions nit ñëpp ñëw ca kuy ñëw léeg-léeg nga ànd ak sa soxna wala nga ànd ak sa yaay wala nga ànd ak sarak yooyu yëpp mënoo ko xàmmee ca ñoom mun ñoo see wax dëgg di réeroo kon nag faaw nag ay jaxasoo du mën a ñàkk su ne bu toll julli daal dañuy tàqale góor ñi ak jigéen ñi waaye bu dee li nga xam ne esplanade bi léeg-léeg tam ñu xaw a gis góor ak jigéen xaw a jaxasoo ci ay sàppe nii wala ñu xaw a denante doon duñ bokk sàppe waaye léeg-léeg ñu xaw a mel na lu jaxasoo fekk jaxasoo wuñ waaye nit ñi da ngay ko xam ne day sawar lool ci jël ko publier jël ko dem photo ko yónnee anam xam ne fu ñu nekkoon gisuñ lii ca sëñ Bass wax na ko léegi wax na ko bu yàggut ci bi muy def conférence bi muy def waxtaane boobu nga xam ne leeral na ci fi ne léeg-léeg am na yu mën a wane yu baax lool waaye fi ne day mel nit ñi benn boo def ci njuumte rek duñ la ko baal ci ne xam-xam ay nit donga leen nag ay nit donga lañ ginnaaw suñu subhanahu wa taala moom moo digle ba noppi bind jaamam yi te pourtant moo ne almaam am la ci xew ñëpp xamandoo nañ ko kon nag asama ak am mbindeef yàlla képp nag mu taxaw ngir war a soññee ci mbir kon moom itam am na ci loolu tam fa la manam yem lim man mooy laabire tanbiih waaye itam def ci kem kattanam ci loo xam ne dana méngoo ak la war a def na nit ko tam dafa am fu mu yem kenn ko xam ne réew mi tam réewum droit la am loo xam ne du suñu wàll loolu tam duñ ko jaawale
ndax dañu nañ fee nekk rek ngir yéen ñi labiré leen waaye am loo xam ne ñu waruñoo yërlawuñu kenn gan itam desu ko yar macha allah kon tam nit ñi xam ne leen gis am rëcc rek nañ ñu koy baal léegi-léeg tam nag waaye léeg-léeg fi ne màggal gi ne boo defoon 99% dañuy fexe sax ba wutal ab virgule ci loo xam ne lu ñaawal ci image wane ko ca pourtant moo ne ma xam ne boo xumal sax màggal Tuubaa de waaye lu dul màggal 24/24 du noppalu mooy day bi nga xam ne 24/24 day fonctionné moom ndax bisu set fi ne bu jumaa ji tëjoon am na équipe bu fi nekk boo xam ne ñoo fanaan fi ne man mi doxee sama téléphone fi ne ñi ma koo fay guddi ak lu mu guddi ndax lan à tout moment mën na maa jóg ñëwaat ci service bu Moukhaddamatoul Khidma léeg-léegi mu ci jumaa ji léeg-léegi mu ci armeel yi ndax léeg-léegi nga dig fa aji fa xam doo mën a ñàkk ñëw ci ñu fa nekk yow lañ mën a jot nga def intervention ak ci lu mën a xew foofu tam ñu bëggoon a xam ci jamonoy màggal gi ban période la ñuy tàmbali ubbi barab yi nga xam ne ziyaar dina mën a wéy ak yan waxtu la nga xam ne dañuy tëj barab yeeg wala jumaa ji wala day continuer 24h/24 bu dee barab bu Seexul Xaadim bi suñu demee ba màggal gi des ñaari fan day tàmbalee fanaan su jàlla itam dañ tegal ab bis itam boo xam ne day fanaan su mboolee matee itam nag bañ jàpp ne mbooloo yi mënuñu seex ci guddi gi moom bu waa dañ continuer di fanaan kere mbooloo mi di wàññi ko rek su dee ba xam tam nag mbooloo wàññi ko nag ci waa ci lay nag tàmbale tëj nag di wàññi heure yi nang di gën a di xaw a guddee tuuti waaye bu guddee ba guddi nag ñu daal di tëj ndax xam nga bu màggal jub si am na gàncax su wàccee rek ci lañ ñëw siyaare si fan yu njëkk yooyu ñetti fan ñeent su desee màggal am na dañ njëkkante balaa xat ñooñu day ñëw ci dañu guddee léeg-léegi wala dañ la taxaw a guddee tuuti léegi-léegi tam màggal jàllee tam am ñoo xam tam dañoo toogoon seeni kër wala tam bañ ñëwee dañoo dem rek dal fa ñuy dal xaar màggal ñu bëgg siyaare ñoo itam dañ leen may xel di guddeel ba mu gën a guddeel bu laay fanaan ñu fanaan bu laay guddeel tam ñu guddeel moo tam barab bi tam noonu lañ ci doxee waaye bu daal dana am ñeenti fan yoo xam ne gàtt moom dana ko tëji 24/24 yoo xam ne du ko tëjee macha allah waaw ak armeel li armeel tamit daa mel ni bërëb ziar la waaw armeel moom bu ci àggee moom diirum màggal itam li ma wax ci bëri noonu lañ itam day far ubbi ndax kenn ko xam ne mooy itam foofu itam ma ngi annoncé itam fa la ñu nekk xam ne ñu jàmbaare ñu amee taxawaay lañ ci yoonu murid wi ndax kenn ku ne xam na ne seen taxawaay ci yoon wi itam yóbbu na liggéey fii fu bëree bëri ñoom itam ci barab yi wala foofu lañ nekk ci armée lu njëkk yi lañ nekk ak armée li ñu tudde bàqee nit ñi dañu ne def siyaari waxtu wu ne ñoom itam 24/24 yow ne màggal itam du tey déggu beeku moom itam comme organisation am mbooloo xam tam ñoo ko taxawee waaye tam ànd ko force de l'ordre bi bu dee ci biir dëkk bi ànd ak police bu dee lu mel ne bàqee kenn ko xam son gendarmerie la waaye ñu daal di ànd ak ñoom itam ñu taxawaay bañ ci war a taxaw ñoom ñëpp itam nga xam ne daal moolu waaye léegi dara du yàqu loolu itam ne wax naa léegi na la bu dul màggal la ñuy doxal bu dee màggal yi boo gisee màggal ñu ubbi ndax xam ne li ci nekk teewal yu yaatu ñoo xam ne ñëpp xaj nañ ci moo tax dañuy yaatal ñëpp ànd ak ñoom liggéey bi ndax ñaar fa ñett yi fi def ñu ubbi leen ñu bokkoo ñun wàññiwu dara ci xaj nañ ci tam boole ci ndax kenn ko xam ne xam ne képp rek mën naa liggéey bi waaye tam ngir bëgg lu baax tax na mu ubbil ñëpp tam ànd ko ak ñoom ndax liggéey bi ma wax ni def na ko lu yàgg-yàgg ci dew ko ànd ak kenn koo ci gunge ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké bi mu amee ndigal depuis 2014 waaye tam bi ñu àggee ci ay 2004 sëñ bi jox leen ndigal ne am na ñoo xam ne bëggatu koo gis ci penc mi boobu ma xam ne njëkk a def mooy yooyu mooy état yi mu tudd léegi rek njaay yi nga si nag oto sobe yeeg mooy oto vidange yi mais foofu maa ngi fàttali baax ba waa commission santé wala waa commission sociale boobu màggal Tuubaa waa ci comité bi ñoom itam ñu dimbali sensibiliser oto vidange yooyu nga xam ne dañuy jaar ci penc mi ñoom ay gan lañ fi waaye xamuñu dëkk bi ñoom itam ñu xam itam nag ñàkk fee xam itam nag war tax nag ñu def lu leen neex wala tam ñu ne kër diw lañ jëm rek kër yi wër jumaa ji kër goo jëm lu ci bëri ci foncier am na ci foncier yoo xam ne fañ nekk mën nañ faa dem ci duñ jaar ci penc bi ndax léegi oto yi léeg-léeg kenn ko ne xam na ne sàmmatu ak seen yu bëri ci ñoom seen bu foo nekk si oto yi day toq di tuuru yooyu itam kon ñu ngi koy fàttali ak waa commission bi nga xam ñoo loolu ci comité bi ñu taxawal ñu ci soñ ci itam ñi ñuy liggéey di ko wax auto vidange yi itam nag yoo xam tam màggal itam jërut tam ñu raaxaloo ba nga laa bañ bu dul màggal ci biir màggal la yées ndax mbooloo mi lu gën a bëri loolu li nga yor sobe la ci daa tooy loolu am na ci similaire ñoom ñi xam ne ñoo wàllu loolu porte lu ba sori am na yoo xam ne dama ko cof rek jàll waaye ñu li si war ko ñun mooy sensibiliser ba nga xam ne ñu koy def bañ koo def ndax soobee su tooy kenn ku ne xam na ne yaakaar ñoo si bu njëkkee dañ ci leeral xëy na wala jëneen jataay loolu ñu la seen wàll loolu mën nañ di gàllankoor ndax boole su bëree rek ni mën naa bu ay yéreem wala dara nga lor ko te fekk waajoo dama pare ñu jógi jaar sobe soo si jàll te fekk muy sobe si tooy
day am ngant waa ci mën a julee yëre yooyu ca waxtu kër mën naa sori wala du gis tam ndox mu ko wala bu ko setoon tam dana gën a jafe-jafe kon ñu ngi ci bàyyi loo xel bu baax itam naka noonu itam nag oto yi nga xam itam ay oto yu mag lañ cee yori ay bagage doonte sax kenn ku ci ne xam na ne interdiction am na boo xam ne police ci boo xam ne autorités yi ñoo ko joxe ndigal ci si turu xalif général des mourides mu bindoon leen lettre ba joxoon ndigal ba ñu ngi wattandi ko penc mi waaye su ma ko jub see ñu bëri dañu lay di la wane kasi diw laa jëm yu bàyyi bagage te am ñoo xam ne wérut waaye dañuy bëgg yoon wi gàtt ndax dañuy bañ wiri bu metti kon daal ñu ngi bàyyi loo xel ci ne loolu tam gënut ndax tam day jur jafe-jafe léeg-léegi mën naa doon oto boo xam ne day doon oto jënd tam boole ci nga xam ne wante léeg-léegi kenn ku ne xam na ne loolu moom it day tooy moom itam dañ koy aaye itam muy jaar ci penc bi wala tam yor ak jur ay nag wala dara di ko yóbbu fen di ko fa jaarale kenn ku ne xam na ne jur itam bu fi yaatam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu yor seen coggal rek mu nafar jiwaañ mu fees dell ñu romb ko jàll loolu kenn xam ne dëppwut ak wor ma ndax lépp loo xam ne doo ko def sa biir kër jàpp naa ne jumaa Sëriñ Tuubaa yow penc wala penc mi nga xam si yoo xam ne moo ko moom di suñu yàq tey ëllëg kon yëllut nga di ko fi jaarale kon ñu ngi yor tam ñu ngi soñ tam ñi xam te ñoo yore jur yooyu itam buñ juute jumaa itam ñoom itam ñu teggi wiiri ndax kenn ko xam ne jaarukaay yomb na su fekkee ne amuloo ko saf ba jàll boo tegg ba juwee jàll nga wiiri itam nag bañ koo jaarale biir penc mi te xam ne du leen ni kenn lépp yi ñëpp kun ne bokkoo ci nga mel ne ki mu mujjee génne kon nag soo ci nekkee war nga jox war ma jox ko fulla am fayda ci li ngay def xam li nga yor lan la lu ñëpp soxla woon nag soo ko amee da ngay fexe ba jëriñu ci macha allah kon daal loolu laa ñu koy fàttaliwaat nit ñi bu baax a baax jërëjëf sëñ Fallou xam naa rek yéen kàddu ngay tëjee ñu dalal sëñ Afia xanaa kon di sant bu baax sëñ Fallou ak simla bi mu seqaloon jataay bi di santaatam waa Moukhaddamatoul Khidma gi nga xam ne ñu doyadi lañ ñu xeebu lañ ñu kett ëllëwu lañ ñu néew expérience lañ ñu doylooñu féet lañu wàlle gi ñu di ci liggéey ànd ko ñu ko seqal ñëpp di leen sant ñoom itam ñi ma seqal liggéey bi ak seen taxawaay ak seen bëgg lu baax ak yitte gi ñu jox liggéey bi ba lépp waxtu woon yi an taxaw di ko nos ba lépp jaar yoon leen nos tam buñ ci àggee tam ñu ngi ñaan buñ ci àggee fuñ ko doon soxla àgg nañ fa ñu jëfandikoo ko noonu di sant tam nag ñi nga xam ne ñoo lañ bokkaloon ñi nga xam ñoo lañ bokkal penc bi léeg-léeg di fi liggéey lu mel ne Xidmatul Xaadim nga xam ne guddi aj mu jot dañu bale penc mi di ñu am solo ñoo tam di suñu àndandoo ndax màgg gi ma lay wax ni guddi ko jot dañuy ànd ak ñoom buñ nee diggante 1 heure de matin ba 5 heures waa soncr ñëw ñu jël mbali mi dem tuuri ko heure yi dañuy bale waaye buñu bale ki stocké fenn su ne ba guddi ne ba nga xam ne oto mën na fee ñëw nag nga xam ne dana xaw a féex tuuti 1 heure ba 4 heures bu ko dee ñu évacuer mbalit mi dem tuuri ko ba su boobaa ñu defaat noonu ànd ko ñoom naka noonu tam waa Abraar nga xam ne ñoo tam dibéer jot ñoo tam dañu bale penc mi te sëñ Modou Bey jite ko itam ñoom itam doon ay jàmbaar lool ñii ñëpp tam mun na ñaxtu ndax ñoo tam dañoo bokk ñoom liggéey bi assemblée tudd naa léegi moom ndax at ma jot ma wax ko mën naa ne ñoo day daayira bi rek moom kon nag ñi ngi ñaan yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex bañ ak bis ba ak jàmm la ci nekk ci xéewal suñu borom dimbale ñu bañ mën caa xéewlu barkeb sëriñ bi ci suñu borom yàggal fii Sëriñ Mountakha mii nga xam ne moo fi wutu ci Seex Xaadim mu doon koo xam ne itam ku am taxawaal ci Moukhaddamatoul Khidma lu jiitu yan bii di ñëw ndax waxtu wu ne moo nekk seen kanam daan leen ñemeloo ci yu bëri ba léegi tam loolu la wéyal bi mu toog bi ko jëkkee siyaar tam la mu ñu waxoon tam dafay lu yéem ba xam ne ko fàtt ko waxtu wu ne te mooy lu ngeen xalaat ba def ko lu ngeen xalaat yi ba ngeen ko def ndax doyloo naa si nag doyloo naa leen xanaa li ma seq yéen daal mooy naa yëg rek loolu nag kon ku la nawloo ku la bàyyi xel moo ndax Sëriñ Mountakha kenn ku ne xam na ne ku fa dem wax la lu baax waaye li mu wax tam lépp lu mu wax tam boo ko saytoo kenn ku ne ak la wax ak yow te li mu wax ñu ko digg ni ko wax bàyyi nañ ci xel waaye tam nag di jaajëfalaat tam nag waa communication bi nga xam ne ñoo ñu may occasion bi mën a jàllale lii di sant ñu doon seetaan ñëpp ak képp ku ñu dégg di ñaan ñëpp mën a màgg si jàmm delluwaat ci jàmm barke Xaadim Mustafaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Fallou Mbacké bokk rek ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci daayira Moukhaddamatoul Khidma doon leeral yi am solo yi nga xam ne moo fa jëm ci wàllum organisation ak mboolem matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci Grand Magal bu Touba édition 2026 bi
kon rek ñu fàttali mbokk taalibe yi ci lépp loo xam ne moom la fi leeral rek bu ñëwee ñu fexeente ba sàmmonte ak moom ak ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci bërëb bi ñu yor liggéey bu ni mel bu ñu leen waxee rek ñu mën a dégg te xam ne lañ leen di tere lu ñuy tere ci barab bi la. waaye it ñi nga xam ne yeneen mbokk taalibe lañ te dañoo xër gis kenn koo xam ne def na lu mu war a def rek nañ laabirinte ak moom xool nañuy wax ak moom lépp ci diplomatie rek ba mu mën a bàyyi la nga xam ne moom lañ koy tere. ba léegi rek ci liggéey bi bokk na ci li nga xam ne moom moo di wàllum communication ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma dañuy def liggéey bu am solo ci lépp loo xam ne dafiy bàyyikoo ci jumaa ji rek ñu koy gaaral mbokk taalibe yi ñu koy bàyyi xel ak lépp loo xam ne relation la bu dox diggante taskatu xibaar yi ak bërëb bi nga xam ne moom moo di jumaay Tuubaa ji lépp jaar ci daayira Moukhaddamatoul Khidma communication d'une manière générale Serigne Afia ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau bi. mu mel ni tamit waa communication am na liggéey boo xam ne ñoom it war nañ ko def ci jumaa ji Tuubaa ji ci diirub màggal gi naka ngeen ko waajalee lan mooy seen programme ak naka ngeen fas yéene liggéey ak organe de presse yi ndax ñoom it bëgg nañuy am liy xew ci jumaa ji moo xam site internet la moo xam chaîne de télévision la moo xam it ñeneen ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñëw di jël ay image ci jumaa ji loolu yëpp naka ngeen ko nosee ngir fexe ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi. waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante suñ borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu mbokki téléspectateur yi ñuy teewlu ci mbooleem jumtukaay yi ñuy xoolee yi ñuy seetaane fu mu mën di doon tàmbalee ko ci GMT TV ak yeneen yëpp di la sant bu baax Sëñ Fallu ci ni ngay taxawoo jotaay bom solo bi di sant kilifa yi ñu jiitu Sëñ Abdul Ahad ak Sëñ Fallu ci leeral yu am solo yi ni ngeen ko xamee rek daayira mission bu nekk ak morom bi ni ñu duggantee day tax daanaka benn du mën a dem bàyyi morom ji ndax noonu la mbooloo di doxee waaye nag communication da cee raw ndax liggéey culture ak liggéey organisation liggéey social secrétariat ñoom ñëpp ak bu mu ci mën di doon day am yoo xam ne day aajowoo nit ñi yëg ko te ndegam jumaa ji day barab boo xam ne mooy xolub dëkk bi di xolub murit yëpp te ñëpp bokk ko mooy waral da ciy baax kenn ku nekk di xam li fi xew di ko yëg ñëpp dañ ciy am ak liggéey bi nag ñu nosee ko noo xam ne comme ñi ngi ci wàccaayu màggal gi day am liggéey yoo xam ne ci wàccaay lay doon lu jiitu màggal muy avant ak loo xam ne jamono màggal gi lay doon ngay tuddee pendant le màggal ak ginnaaw màggal gi yooyu yëpp am taxawaay yoo xam ne ñu tàmbalee ko ci jotaay bii ñuy def rek moo jiitu bokk ci yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi ñu koy diffuser ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji ànd kook organe de presse yi nga xam ne mooy ànd ak ñoom bu weeru teroo tamit fii ak fan yu néew bu weeru teroo am na liggéey boo xam ne waa organisation danañ ko def muy nosaat jumaa ji taaral ko yokk taar bi ba mu gën a méngoo ak gën a taaru cib gis lu ci mel ne yeesal piil yi nga xam ne ajoona yeesal ak setal barab bi ci gàttal ba mën a accueillir gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ñu fekk ko ci taar bu mat sëkk loolu ñoom buñ ko tàmbalee daayira Moukhaddamatoul Khidma moo leen ci jàppale wala commission communication bi ñoo leen ci jàppale ci fésal gi ngir murid yëpp xam ne liggéey bi tàmbale na ñoo xamee ko noonu xamandoo ko bu loolu weesoo it ñoom organisation ba tey am na liggéey bu ñu amal ci jamonoy màggal gi ak seenu liggéey daanaka day tàmbalee lu jiitu màggal gi ni mi tàmbalee mooy gan buñ ñëwee ak ñoom ñiñ koy àndal ci ay daayira ak mbooloo ñiñ koy àndal buñ ñëwee ñu jox leen seen orientation yi nga xam ne moom lañ war a liggéeyee mu dëppook wormay dëkk bi ak rawatina bërëb bi ñoom danañ leen leeral bu ko defee seen liggéey yëpp activité yëpp danañ ko jàllale jël ko ni nga xam ne noonu la jaadoo yi aajoo ñu transmettre ko en direct wala ñu war ko rediffuser ñu defee ko noonu ginnaaw màggal gi it ñoom buñ paree ba ñu war leen a yeewi ak taxawaay yiñ ci am yëpp danañ leen ci gunge yaatal ko ba murid yëpp jot ci lu aju ci commission culturelle nga xam ne Sëñ Abdul Ahad mi moo ko jiite leeral taxawaay yi ñu am kenn ku ne xam na ne bu weeru safar teroo ba am juróom-ñaari fan li ko dale juróom-ñaareelu fan am na ay jotaay waxtaan yoo xam ne danañ ko def waxtaan yooyu nag toll ci juróom-benni waxtaan
ci danañ ko ànd ak commission communication ñoom ñi dinañ ci lëkkaloo ak culture ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci ni ñu yaatale ñi nga xam ne baaxoo nañoo jaar ci commission communication bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji moo xam organe de presse yëpp la presse yi nga xam ne yi ñu xool la wala yi ñuy dégg wala yi ñuy jàng muy télévision yeeg rajo yi ak presse écrite bi yooyu yëpp xam nañ yoon wi nga xam ne baaxoo nañ cee jaar ba jàllale waxtaan yooyu ndax comme ni ngeen ko xamee jëmmi jumaa ji am na ab studio boo xam ne dëppoo na ak jamono lool ak ay matériel yoo xam ne dëppoo na ak jamono jamono yi toll foo xam ne yow li ngay yaatal ci événement jamono weesu na ngay jël am mbooloo mu bëree bëri ñu ñëw kenn ku ne tàllal sa caméra jamono dox googu moo waral daayira bi wala commission bi nga xam ne moom lañ dénk communication ñoom danañ waajal bu ko defee da ngay toog fa nga nekk ñu jox la lien bi nga transmettre comme ni ñu koy defee jotaay bi rek comme ni ñu koy defee ci jotaay bi ndax ñi ngi koy teg ci GMT ak yeneen jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale ak ñi ko bëgg a rediffuser après loolu ñoom naka jekk dañ koy def loolu ngir jàppandal liggéey bi la ci waxtu woowu nga xam ne waa culture danañ waajal waxtaan yooyu danañ ko jàllale ànd koog mbooleem daayira bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw rawatina nag bis bu mag bi nga xam ne daayira bi da koy seq ak mbooloo mi sëriñ bi dénk wàllum ceytug màggal di comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bachir moom Sëriñ Abdou Khadir moo ko jiite ànd koog mbooloo mépp rek danañ am waxtaan wu mag woowu ñu koy defee ci buntu ko Sëriñ Fàllu ci base Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moo nekk foofu mu war a nekk ci le 24 juillet ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru sulet wi ñu nekk ci ginnaaw takkusaan lay nekk ñu war faa waxtaane lu am solo ni ko Sëriñ Abdou Lahad junjee programme da ngeen ko xam balaa yàgg incha allah ñëpp dinañ gis programme bi nga xam ne moo war déroulé ci waxtaan yi mu ay thème donte Sëriñ Abdou Lahad junj na ko waaye ngir mu gën a yaatu détails yooyu xëy na incha allah da ngeen ko gis après loolu lépp ci liggéeyu commission communication lay nekk bu ko defee nag li nga xam ne mooy exposition bi nga xam ne daayira bi yàgg na koo amal rawatina mbooloo mi ñu dénk lu aju ci xam-xam ak yu ni mel muy wala commission culturelle ñoom am na ab exposition boo xam ne yàgg nañ ko taxawee at mu jot ci màggal gi di ko ànd ak ci ndigalul Sëriñ Muntaxa ñu koy ànd ak daayira Rawdu Rayaahiin ak mbooloo mi ñu tuddee AEM muy association des écrivains de la Mouridiyya mbooloo moo xam ne dafa lëkkale rek ay bindkat yoo xam ne ci murid gi lañ bokk ñoom ñu ngi ànd ak ñoom ñuy exposé seen i téere di ko gaaral ñu fay waajal it ay gëstu yu am solo yoo xam ne day jëm ci mboorum wala historique gu jumaa ji la ko dalee ca ba siñ bu baax bi ku tedd ki bi mu amee naal bi ba fii mu toll nii dalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo tàmbale woon liggéey bi ba ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci noonu lañuy fexee ba fésal exposition boobu mbooloo mi mu bëri dafa ñëw ci ay gëstukat ay jàngkat ñoo xam ne bëgg nañoo xam histoire comme ni ko Sëriñ Abdou Lahad junjee at mu jot ñu am ñu ko dara jaale junj na ko du aj ma ciy dikkaat loolu nag danañ leen jàppale ci siiwal gi am na it ay panel ak ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ba ci sax ay guide yoo xam ne danañ ko waajal ngir nit ñi nga xam ne ñuy ñëw xëy na mën nañ ko def làkk boo xam ne donte ne danañ ko def ci làkk yu wuute waaye am na ñoo xam ne xëy na mën nañoo bañ a jekku wala yu ni mel bu ko defee danañ leen ci dimbale leeral leen liggéey bi ak it panel yi nga xam ne ma ngi fay am te ay borom xam-xam di ko def jàllale ko yooyu yëpp nag képp koo xam ne yittewoo na ko moo xam da nga kaa bëgg jàllale wala nga bëgg def ay lépp looy def daal loo xam ne presse da koy def boo accès ñoom danañ la ko yombalal wax la yoon wi nga xam ne ci ngay jaar bu ko defee ci noonu moo waral jëmmi commission bi nga xam ne mooy communication waajal lii nga xam ne mooy nekk carte d'accès bi nit ku ñëw boo accès ci bureau bi dana am ñoo xam ne ñoo yor loolu danañ la ko leeralal wax la it
ni nga ko war a defee ba mu méngoo ak ndigalul sëñ bi ak worma ji nga xam ne moom la barab bi laaj ndax dañuy gis ne jamono toll na foo xam ne daanaka mën nañ ñëpp léegi ay journaliste lañ te comme journalisme lu ñu jàng la nit dem di def ay at ngir jàng ko waaye nag léegi jamono moo dox ba kenn ku ne am nga sa appareil boo xam ne leer na ba tax nit ñi duñu xam lu ñu war a jël ak lu ñu warta jël ndax boo jàngee danañ la wax li nga war a jël ak ni nga ko war a jëlee waaye jamono yi toll fa mënee sute tere kenn am sinap wala réseaux sociaux yëpp rek waaye am na boo bàyyee xel rek ci point de presse bi nga xam ne Sëñ Bass mi ngi ko doon def bu yàggul ak comité d'organisation ñi ngi leeral li nga xam ne bëgg nañ ko ci image ñu sàmmee ko warmee dëkk bi day gis ne màggal gi li fi am ci activités yu am solo réussite yi fi am waaye day mel ni day am ñoo xam ne li leen gën a ñor rek mooy point côté bi nga xam ne xëy na point côté négatif lañ koy xaw a tuddee moo leen ciy gën a ñor léegi nag loolu li koy waral mooy day am ñoo xam ne dañ ñëw rek jël seeni téléphone nu mu leen neex defee terewuñ kenn mu film terewuñ kenn mu sinap waaye nag xëy na comme ni ko Sëñ Fallu junjee léegi dañ dut may nit wala da dut jaadu ci nit nga ñëw am mbooloo taxaw di sàppe wala am mbooloo di dox nga taxaw seen kanam di vidéo wala yu ni mel nga wala ngay wax yoo xam ne jaaduwut wala kenn wax loowu la ko ndax fii dafa xaw a sensible day jaadu ñu bàyyi xel worma ji wala sacralité gi nga xam ne moom la barab bi laaj kenn sañu fee waru fee sañ a nekk di wax loola neex ndax ku baax ki nga xam ne mi ngi fi ñu koy bàyyi xel dana ci am solo loolu waral ñu waajal carte yi bu ko defee képp koo xam ne ñëw na moo xam ay interview la bëgg wala ay vidéo direct wala mu bëgg bind ay article lu mu ci bëgg bu ñëwee wax na mu ko bëggee danañ ko wax ni mu ko war a defee ak yoon wa mi jaar bu ko defee du ci am benn jafe-jafe waaye nag day njëkkee ci ñëw ci bureau bi ñu jox ko kayit yi nga xam ne mooy mandargal sañ-sañu def li mi def bu ko defee du ci am jafe-jafe ginnaaw loolu it xam nañ ne liggéey daal Moukhaddamatoul Khidma yëmut rek ci biir jumaa ji am na ñoom la sëñ bi dénk ñuy dalal gani sëriñ bi nga xam ne ñooy ñëw ci résidence yi ci dëkk bi yëpp rek muy gani sëriñ Touba yi te Cheikh Mouhamadou Khad mi kilifa murid yëpp dénk leen ko muy aju ci comité d'organisation ci commission bi ñuy wax accueil et hébergement ñoom ñu nekk fa di dalal gan ñi loolu nag danañ ko ànd ak ñoom ci couvrir ko ci dalal gan ñi defal leen ay interview ni ñu defee ay interview ci biir jumaa ji ci biir màggal ci exposition bi ak yu ni demee loolu lépp nag ñu koy ànd mbooleem ñi nga xam ne cellules yi nga xam ne ñi ngi ci daayira bi ndax comme ni ma ko waxee léegi rek commission yi dañoo duggante te kenn ku nekk mënta dem bàyyi morom moo tax daal xëy na ñu soññaat ñëpp rek ñu gën ñoo jàppale ci liggéey bi Sëñ Fallu dafa juñ léegi loo am solo ne loo xam ne ku ne la bokkoo ci nga mer te kenn mënu cee génn kenn da ciy baax nga rafet ci xëy na xam ni nga koy defee ngir ñëpp mën a jariñu te kenn du yàqal kenn gën a sàmm war may dëkk bi dana ci am solo bàyyi xel yi ñuy jël vidéo yi ñu jël di ci teg ay son yoo xam ne méngoowut gën a bàyyi xel tamit fi jamono toll muy intelligence artificielle nga xam ne fi mu ñu yóbbee daanaka dafa mel ne ñun réew mi fooykaay lañ koy jàppee te xëy na ak ndimbal la waaye ñun dañ koy jàppee ay fooykaay kon daal ñu gën a bàyyi xel yooyu gën a bàyyi xel image bi loolu daal ci tënk mooy kii bi ba tey commission bi nga xam ne mooy sociale ñoom ñoo yor lépp lu aju ci dimbale nit ñi lu ci aju ñoom it liggéey bi ñuy amal te infirmerie bi nekk ci biir jumaa ji bokk ci ñoom it dana am yu ñu ànd ak ñoom ndax kenn ku ne xam na ne wàllum santé dafa xaw a sensible nekkul ne ñëpp ci sañ a wax ñëpp nekkul ne it lépp lañ di génne ndax dafa xaw a personnel ba ëpp liñ ci mën a kii rek ngir yaatal nit ñi xam li xew loolu rek lay doon bu ko defee yii mën a génn ngir nit ñi xam li xew ndax ñëpp dañoo am sañ-sañu xam li xew ngir ni mu nekkee alalu ñëpp ak it ñëpp bokk ci yam mooy waral ñu bëgg rek ñëpp di ko fésal te murid yi kenn ku ne yaa ngi boo sañoon di xam li xew ndax am na ku nekk ca fa gën a sori xëy na ci àdduna bi continent bu gën a sori di teewlu màggal gi léegi bu ko defee dañuy bëgg benn instant dug ci raw mooy waral wàccaay yëpp wala taxawaay yëpp ñu koy def bu loolu weesoo it ci ginnaaw màggal gi am na jotaay boo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom Sëñ Abdou Khadir mi jiitee comité d'organisation bi dana ñëw ci ndigalu Sëñ Muntaxa ñëw yeewi mbooloo mi nga xam ne ñoo doon ànd ak daayira bi ci liggéey bi ñu tëjaale tamit exposition bi nga xam ne ñi ngi ko doon def yeewi gan ñi ak liggéey bi bu ko defee ñu dem ba déwén ak jàmm fësal tamit liggéey bi nga xam ne organisation ñi ngi koy def ci setalaat jumaa ji ba melaat na meloon ak lépp loo xam ne war nañ koo fësal ci liggéey bi ak it
cérémonie officielle bi nga xam ne mooy tëj màggal gi kon daal Sëñ Fallu xëy na boo macha allah beneen laaj loolu ci tënk macha allah mooy liggéey bi nga xam ne waa communication ñu ngi koy waajal ci màggal gi. macha allah am na solo lool leeral bi am na solo ndax dana permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy ñëw ñu xam bu baax a baax ne jumaa ji am nañ matuwaay yu matale yoo xam ne tey luñ bëgg sax ci image buñ leen ko laajee sax yéen mën ngeen ko jox directement tey lañ bëgg ci reportage buñ ñëwee dañ leen orienté ngir ñu mën ko def na nga xam ne noonu lañ ko bëggee waaye nag di fàttali taskatu xibaar yi ne badge yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi di accréditation yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi di joxe muy badge Grand Magal bu Touba bi laalewul dara ak bi nga xam ne moom lañ leen jox ci jumaay Touba yi ndax des fois da nga gis benn journaliste ñu jox ko benn badge pour accréditation Magal gi day jàpp ne badge boobu bu ñëwee ci jumaa ji rek mën na def liggéeyam directement même boo yoree badge boobu ba ñëwee ci jumaa ji demandeel bureau bi fi nga xam ne fi la communication nekk ñu indi la fi ñoom it dana leen jox beneen badge boo xamante ni ngir nga mën a def sa liggéey ci biir jumaa ji la loolu nag ngir saytu di xam li nga xam ne moom lañ fiy jël ngir bañ a bàyyi kenn ko ci nekk lu la neex nga jël lu la neex nga génne moom moo ko waral kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. waaw xam naa tamit lu mat a bàyyi xel muy bëri na ni ma waxee léegi rek ni ñu bëri matériel muy drone yi. am na drone yi léeg-léeg nga gis koo xam ne dana yor ab drone am ñëw ba jumaa ji di ko yëkkati te amu ci fa mu war a jaar bu fa jaaroon dana gën a jàppandal te fi jamono toll xam nañ ne nekkul ne bërëb yëpp nga sañ yëkkati drone comme niñ ko xamee rek ci luwaay réew mi ak lépp rek kon ñu bàyyi xel drone yi ak ni nga ko junjee léegi image yi boo soxlaa yenn yi boo ñëwee danañ la ko mën a jox waaye fépp yëpp rek nga ñëw jaar ci ngir bañ a am benn jafe-jafe te mën a am ni nga ko bëggee macha allah loolu leer na nañ kon ñu xamee ko noonu ñu koy santaat bu baax a baax moom Sëñ Afia bokk ci commission communication bu daayira Muxaddamatul Xidma di sant bu baax Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno moom it ci jotaay bi ci leeral yi nga xam ne indi na ko mu jëm ci programme culturel bi ak sensibilisation yu am solo yi nga xam ne def na ko sant bu baax a baax Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne ñëw na ci wàllum organisation ak lépp loo xam ne leeral nañ ko mu jëm ci jumaa ji rek taxawaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene am ci Grand Magal bu Touba édition 2026 bi ci ni nga xam ne noonu la ko daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawoo di ko fàttali mbokki jullit rek ak mbokki taalibe yi ci lépp loo xam ne moom lañ leen wax rek ci buñ ñëwee ci barab bi ñu sàmmonte ak moom déggal ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg waaye taskatu xibaar yi buñ fi ñëwee bëgg a def seen liggéey nañ jaar ci bureau bi bañ jox leen badge yooyu nga xam ne moo leen di mën a permettre ñu def seen liggéey te duñ mën a am benn gàllankoor ci sécurité bi nga xam ne ñoom lañ teg ci barab bi ñu leen di santaat baax a baax di leen gërëm ci jotaay bi nga xam ne moom lañ àndoon ak yéen di sant mboolem organe de presse yi nga xam ne reprendre nañ signal bi àndul koon ak ñun kon nii lañ koy wéyee ak yéen bépp jotaay boo xam ne daan nañu ko fi def daañu génne benn signal bu neutre ngir képp koo xam ne bëgg na ko diffuser mu mën ko reprendre lépp rek ngir gën a yaatal liggéey bi sant bu baax a baax équipe technique bi ci njiital Serigne Djili Bousso ak mboolem ñu ko àndaloon sant leen yéen it di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla gën ko fi yàggal te gën koo wéral ñaanal leen màggalu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf xam naa ñu tàllal loxo rek sëñ bi ñaan